Serigne Touba. jërëjëf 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 Serigne Touba. léegi nag ñu ngi jox kàddu gi borom daaw le président exécutif du mouvement mondial pour l'unicité de Dieu. am na fi benn caabi bu ñu fi gàtte. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jaraama Mame Thierno Ibrahima Faty. jaraama Lakke Seydouna Ousmane Mbacké Noreyni. ñu ngi sant yàlla di julli yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. di dellu di santati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. di leen ziare yéen ñëpp ci at mu bees mi. di leen balu ak di ñaan sama borom ci yërmandeem at mu bees mi ñu dugg yàlla na dàq at yi ko weesu yépp ci barkeb Serigne Touba te lépp doon jàmm ak yërmande ak tawfeex barkeb Xaadimu Rasuul daj ci ñëpp yàlla yi ko sama borom defal. am nañ mbégte lool nag ci teewaay bi ñu teew fii ci ndigalul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ndax Cheikh Niang dafa def lu rëy. buñ mën a gàncax buñ ko fekkee ci yow boo yéexee nga am problème doomu aadama nag du mat nga xool ñaata nu ñu toll ak lu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni def ci ñoom nga jógee ca am na yeneen ak yeneen ak yeneen yoo bari yoo xam ne buñ ko doon lim fi la ñuy fanaan mais yooyu yëpp pour kan la pour ñan la pour ñun la. lan moo war a tere lan moo dox suñu diggante ak lii nga xam ne sëriñ bi mi ngi ciy sonn lépp di ko def ngir ñun lan moo tax mënuñu koo jariñoo nan la ñuy def ba jariñoo ko mooy li ma leen wax faaw ñu dindi na fex gi ci suñu biir jéem a unir doon benn unique benn bi ñuy benn woo muy moom képp jëmmam ju tedd ja képp ko dong du man du kii du kaa du keneen buñ ko jëlee jiital ko teg ko ci suñu kanam di déglu li nga xamante ni bii mi ngi ñu koy jàngal ak di ko xool teg ko bët di xool yoon wi mu jaar ni mu ciy doxee ñu di ca doxee noonu gis naa ci Xaadimu Rasuul lu dugg dañ koy réussir mais buñ ko deful dañuy tardel suñu bopp te du ko teree àgg moom fa mu jëm ndax dañ ko jëlee ci barab di ko yóbbu ci barab yóbbu ko ca barab ba mu xam ko ba noppi ñu indi jaarale ko ci yoon wi ba mu xam yoon wi yëpp ba noppi ñu ne ko ñëwal jëlal ma ñii yóbbul yërmande ma tax nag muy demee nii muy demee kon nañu góorgóorlu bu baax a baax kon ci tënk mu bañ mu guddi ñi ngi maase di gërëm mbooleem ku fi teew bu ma sañoon damay leen di fekk yéen ñëpp fi ngeen toog ma jox leen loxo ndax sëriñ bi bu fi nekkoon noonu la koy defe kéma seen da Ablaye Si waaw ma ngi fi ma ngo ak kilifa yi fa nekk yépp ñëpp ñi ngi leen di maase ziar jigéen ñi góor ñi jigéen ñi ñëpp képp ku teew ci barab bi
maa ngi lay jottali siyaare Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di leen wax mbégte mu rëy mi nga xamante ni bii am na ko ci mboolem ñi teew ci barab bi kon mbokk taalibe yi yéen tamit ñun li fi des bu ñu fi jógee tey borom baax Bamba Fépp diiwaan mélodie divine lépp ci biir lépp njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lépp liggéeyu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dama bëgg ngeen concentré waat lépp ngeen concerté waat lépp dégg nga ko jëwriñ Baro ngeen concerté waat lépp ngeen organisé waat lépp li sëriñ bi bëgg lenn lu ci nekk ngeen xool yoon wa mu war a tege sëñ bi teg na ko ci ba noppi bu ko defee lépp lu war a dox ak na mu war a doxe kenn ku nekk doxal sa côté na ko war a doxal waaye jëy su Seydina Ousmane ñoom luñ leen sant doyut seen liggéey rafet yéen moom gàcceel la may yéen moom dëgg yàlla seen liggéey rafet bu ko defee la philharmonie islamique yéen tamit bis nekk tey bu ngeen fi jógee li sëriñ bi bëgg ci yéen bis bii tey la bëgg ngeen jël détermination ferme à ce que ngeen réussir li sëriñ bi bëgg de oui ou pas li ci des na ci yéen d'accord bis bii tey tamit la bëgg à partir de tey les soldats de la paix yéen seen développement tey laa ko bëgg mu commencé tey ci bisu tey bii ci yërmandeem ci barkeb Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni affaire bi nekkatul ay xëccoo ay tëll ay rajax kenn ku nekk di puus sa morom du yooyu wees nañ yooyu jamonoy xel lañu toll ak xel ay nit lañu ay jiwu ay bàyyi dañuy jàng développement dañu bëgg a jëm ca kanam dañuy jëm ci kanam dama bëgg bu ñu fi jógee ñun ñëpp kenn ku nekk nga seetaat sa bopp di gërëm bu baax Serigne Moustapha Mbacké bu Serigne Kosso Assulo ndax moom li tax ñun ñëpp borom baax ñun ñëpp li tax ñu war koo ameelu cant ñun ñëpp ñu war ko maase sant way juróom wu góor Serigne Kosso Assulo Serigne Modou dafa woote Daaru Muxti ak takkusaan yaakaar naa ni mbokk taalibe yu bari ña nga fa woon ñëpp mat nañ ma ci seere Daaru Muxti mbokk yëpp tëj seeni kër mennum way juróom moo jógee ba Sarsara taal otom ñëw fekk Serigne Modou ca terrain ni ko man day Modou du ma nekk ci réew mi mukk dégg ni woote nga mooy toog di la bañ a wuy si ndax sa woote bii nga woote woo ko lu dul yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba waaye dama bëgg nga xam ne lii nga woote ku bëgg dana dem ku bañ day dem te day dem te day dem te day dem boobee ba léegi nag buñ ko xoolee ci jëm ak jëm dañ koy gis sama diggante ak moom ndax maa moom du ñu tàggu guddi ak bëccëg kon lu ñu ko defal lu ñu ko jàppe Serigne Kosso Assulo lañ ko defal waaye lu ñu ko defal lu ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lañ ko defal ndax nag amuñu ku dul moom Cheikh Modou Noreyni amuñu ku dul moom ku ko jàpp ñu ne la neex jàpp dugal ci suñu poos ku ne ñu ko fa yàlla xal loolu dong la képp man neexaluma ci kenn parce que tey jii bu may inspiré wu ci lu baax grâce à lui moom moo tax barke Maam Cerno Ibrahima Faty moo tax li nga may gis ne ak ma am fit ragaluma de man duma ragalu kenn barke Serigne la mu saf nag da ko macc rek ko xam sama waa ji mënu maa wax ci moom man na maa taxaw fii fanaanee taxaw di wax ci moom ba bët set barke Cheikh Ahmadou li ma la ma osé da ngeen ko osé da ngeen ko xalaat sa am du yooyu ku ko jàpp daal ku ñu ko jàppal daal ku ñu ko jàppal ñu jàpp la def ci suñu poos ku ñu ko fa bàyyi loolu ci yoon new waaw léegi nag li ci des dama leen a bëggoon a bégal rek mayaat leen ñu bax baxaar yi ñu dégg non dafa neex maanaam boo koy déglu dem nga day neex lool am na Thank you.
allah dinañ ci moom mooy adjoint maire gox moom mooy borom baax moom mooy tawu sëriñ bi ni ko ni waa Mélodie Divine Cheikh Niane waaw lamiñ bi moo xaw a lamiñ bee xaw a dax xam nga dama dëkk Ndar moo tax Cheikh Niane dafa jox sëriñ bi lépp xamal ko ni ko ni waa Mélodie Divine chaque guddi ajjuma mën nañuy ñëw ci barabam bii di fi defee guddi ajjuma léegi nag ah bay saweewu dak il faut qu'on soit solidaire comme fii moom am na gars yu bari yoo xamante ni bi léeg-léeg ñu far fi fakastalu xaw a du mën a ñàkk waaw kon ñun nag léegi nañu def bu guddi àjjuma jotatee waaw man mii sax léeg-léeg bu ma neexee ma jaar fakastalu am nu ma mel waaw kon daal léegi tous les rendez-vous yëpp guddi àjjuma yëngu waaw yëngu ci bamba ji nag yëngu ci bamba ji ba tax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum. tey jii nag dañu tasel suñu benn jëwriñ ñu am kontante loolu mu nekk ci waa Mélodie Divine ñu am kontante loolu ci di ko defal interview di waxtaan ak moom ñu bëgg rek mu soññ ni tuuti ci Mélodie Divine ak ni mu gisee bés bi nii fii nii tey lépp ci wàllu Philharmonie Kara Akhbari Sarair Révélation ayo bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul dellu suñu moomeel si Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni xanaa di rafetlu bés bi rek question bi moom boo ko laaj bu ñu ko laajee dina diis trop ñu tontu la ci waaye xanaa ñu jéem rek di wax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wootewul dara loolu Bamba fépp Bamba partout Bamba merci di woo ku lu mbokku taalibe ak sympathisants yeeg yëpp rek ci dëggal ci jubal leeral yaatal ak jéggale ci loolu la woote ci Philharmonie islamique moom du ci mën a wax lu tuut lu bari lu dul muy musique pour contrer beneen musique bi muy baatu dëgg di jàpp ñi mbokk taalibe yëpp ñu ñëw si jàpp si ngir jëme Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. waaw léegi duggoon nañu xam ci lii nga xam ne colonel Cheikh naan moom la jël comme décision que ni chaque guddi àjjuma instant yi nii yéen waa Mélodie Divine yéen fi war a woote ci yëngu Bamba fépp yow lan moo ciy sa xalaat ak ban appel nga ciy def ci ñu lay dégg. waaw appel nga ci def mooy xanaa di woo ñëpp rek. waaw yàkkamti woon nañ bés bi Cheikh Ahmadou Kara yàgg na ko woote pour gars yi ko mais dafa mel ni Cheikh Niang moom moo surtout trouvé solution bi waaw di ko def chaque jeudi nga xam ne guddi àjjuma la koy def pour ñi ñëw jàpp ci mu doon loo xam ne ñii dañuy jàpp musique saayir bi mooy dëgg musique bi nag da koy ñëw contrer pour ñëw ñëpp jàpp ci kàttu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. tey moom benn kàddu rek nañuy retenir si suñu journée bi nii muy yëngu ci Bamba ji yëngu ci Bamba ji moom moo nekk sujet waxtaan yu ñu fi dégg yëpp ci Mouhamed Niang jëwrin Mouhamed Ñing ci jëwrin le colonel Cheikh Niane si jëwrin bu ñuy wax Pape Faye ak li firndeel kii di Mame Ousmane Mbacké le coordonnateur de Bamba fépp kii di Borom Baax le président des Diwane ñoom ñëpp tey jii nii lu ñu xamal mooy yëngu ci Bamba ji fii nii ci yëngu leen muy di loo xam ni am na solo loolu ba Cheikh Niane le colonel bi ñu xamal nii tey jii nii que ni à partir de chaque vendredi fii lii la ñuy amal ak waa Mélodie Divine lu ñuy wax yëngu ci Bamba ji lépp ci Bamba ji à travers Bamba fépp Bamba partout Bamba merci c'était Cheikh Niane le colonel et yëngu ci Bamba fépp fii ci Parcelles Assainies merci.